salaamaaleykum patriote yi ziar naa bu baax dama seetaan léegi waa APR ñu ni quelques extraits ñu ni dañuy def conférence de presse wax ni que ni dialogue bi ñoom duñ ci ñëw quoi que ni duñ ñëw ci dialogue bi ba teg seen ay conditions mais des fois ñoom dañuy fàtte ni bi ñu wàccee ci nguur gi yàggut te ñun naaxuñu suñu bopp yi ba léegi yu baree bari mi ngi fresh suñu mémoire ci waa APR ak dialogue xam nga Sénégal dafa am loo xam te dañu ko tàmmal nguur yi fi nekkoon tàmmal ñu ko surtout Macky Sall ñoom lii xew nii président Diomaye li mu woote ni ñoom tàmmuñu ko en temps de paix nga woote dialogue pour waxtaan ci lu jëm ci élection tàmmuñu ko Macky Sall bu nekkaan ci jàmm danaan créer jàmm dëkk bi amul benn tension politique wala dara day créer lu ko neex forcé def ko ni mu ko bëggee te kenn du ci mën dara yóbbu ko assemblée nationale voté ko def li mu bëgg a def te kenn mënu ci dara noonu la def ak parrainage bi kenn d'accord ci woon mu jàpp ñoom Idrissa Seck ak ñëpp jàpp dugal parrainage am def lu ko neex parce que boobu dëkk bi ñu bëri ngi ànd ak ñoom moom muy jaay doole su bëggee def dara da koy def ku mu bëgg a jàpp dalay jàpp ku mu bëgg a tëj dalay tëj bu demee ne ba sës ci miir bi doo au mur mu woote dialogue Macky Sall ñaari dialogue dafa woote xuma ñett ci mu fàttali ko benn bi jàpp na Karim Wade sonal ko jàpp Khalifa Sall dem ba bëgg a génn ci gudde googu mu duggoon mu woote dialogue pour libérer leen Macky Sall beneen dialogue bi mi ngi ko woote bu mu bëggee dugal Khalifa Sall ak ñoom Karim Wade ci biir liste yi pour génnee ay affaire ay prox ndool yu sew loolu kese ko intéressé woon pour xool nu mu leen dugalaatee ci biir jeu bi mu woote bëggoon Ousmane Sonko ñëw Ousmane Sonko ni kenn du ma woote ci waxtaan jël paako teg ko sama put boo fekk na plus de ñaata junni nit lañ dugaloon ci kaso bi jamono yooyu Ousmane Sonko lànk ni du ñëw ci dialogue bi parce que boobu noonu mi ngi doon xool kan lay dugal ci ay élection kan la du dugal ci élection Macky Sall saa bu wootee dialogue c'est pour chantage ñoom tàmmuñu dialogue en temps de paix ni ko président Diomaye waxee dialogue en temps de paix dëkk bi dara amu fi dara yënguwul amul xuloo amul xeex amul dara population bi meruñu kenn génnul manifester y a rien dëkk baa ngi dox normal cool fa nice président Diomaye ne ñoo leen ñu woote ci lu jëm ci ay élection ñu xool processus électoral bi ñu xool statut li chef de l'opposition xool li ci ëpp solo xool naka lay def ba nga xam ne boo amee 18 ans rek da ngay voté duñ fi nekk di la bindal sa carte d'identité ay non voté non votant ay nangam yooyu ñu defal xale yi yooyu dañ koy dindi boo amee maanaam ci biir dialogue bii nii ci li nga xam te mooy terme de référence yi noo xamante ni dañ koy defee boo amee 18 ans rek mën a voté maanaam ci yooyu la ñuy discuter waxtaan ci en temps de paix ñëpp d'accord ci ñu appliquer ko nga am élection bu jotee Sénégal kenn du nekk fii di kaas ak lu jëm ci affaire parrainage xool naka lañ koy discuter waxtaan ci ba ñëpp déggoo ñu appliquer loolu loolu la président Diomaye woote nga xam te ne élection dootul amate ñuy mbiicoo mbaaloo Sénégal ñun ñëpp bëgg nañu ñëpp voté sama doom voté keneen ak keneen voté booy am 18 ans ku am 18 ans rek ñu dugale ci liste électorale yi loolu la président Diomaye bëgg xool ci calendrier républicain nga xam te ni affaire yi dootuñu nekkati fi Macky Sall toog ba mu neex ko rek tëbal ay élection lépp tegu ci yoon waaw parrainage bi ak leneen ñu déggoo ci lépp une bonne fois déggoo ci tout appliqué ko ñëpp ñëw maanaam li sax du dialogue concertation la président Diomaye concertation la woote mu ni dialogue concertation en temps de paix mais ñoom tàmmuñu li ñoom dañoo bëgg bu ñu gatsa bu dëkk bi tar ñu wut doog a woote dialogue ñoom loolu lañ tàmm mais incha allah société civile dinañ ñëw Sénégal lépp loo xamante ni bànqaas la bu nekk ci réew mi bu tax ñuy wax dinañ ñëw majorité bi dinañ ñëw parce que en fait am na parti yoo xamante ni xewi nañu Sénégalais yi déglootuñ leen dialogue bu soobaa dinañ am ña fa ñëw dinañ concerté wu décision yi ñu fay jël dinañ ko appliquer élection yi di ñëw nit ñi appliquer ko doxal mu dem seen yoon donc ku ñëw ak ku ñëwul Sénégalais yi ñii lañ jox bopp. loolu il faut ngeen comprendre ko waa APR Sénégalais ñi lañ jox bopp Macky Sall ñetti dialogue yooyu ak dialogue bi nga xamante ni organisé woon na ko pour lu jëm ci élection yi pour xool nu ngi ko poussé ak nu ngi ko poussé wul toog def seen tappale bind seen livre yóbbul ko xam nga fàttaliku Macky Sall yooyu mu doon def ñoom loolu lañ tàmm dégg naa ci seen conférence de presse bi ñu wax fa lu doy waar nee nañu Ablaye Wade mustaxas Abdou Diouf mustaxas Ablaye Wade Macky Sall bi mu ñëwee mustaxas Ablaye Wade mais ñi baykat dañuy fàtte Macky Sall bi mu faloo li mu njëkk a def mooy jiin Macky Ablaye Wade ay tapis ni ko dañoo nga dangaa sàcc tapis yi nekkoon ca palais ba da nga faa sàcc ay tableau
Macky Sall bi mu faloo lim njëkk a def moo gën a ñaaw aw saaga Macky Sall daawul saaga da daan jëf lim njëkk a def mooy jël benn doomu Ablaye Wade tuumaal ko toroxal Ablaye Wade tëj ci kaso bi bloqué ay salaire am Ablaye Wade jóge France bëgg a ñëw Sénégal mu ne ko doo wàcc Sénégal ba Ablaye Wade naa doon wàccee ji Maroc loolu lépp fii la ñu fekk Macky Sall lim def Ablaye Wade nit mosu koo def Ablaye Wade ci këru àdduna. Macky mooy kan du dara jaamu la. wala dafa ni gune bu réewee dañuy nett di ndongal baayam moom la ñu wax ci Macky Sall man xaw ma ko woon sax ñi ñam ma ko ñu ne ma ñii ay dëmm la ñu woon dañu lekk. ba Ablaye Wade mer ba tam ko fi dëmm loolu fii la ñu fekk nga ni Ablaye Wade mustaxas diw mustaxas diw da ngay yaakaar nit ñi dañuy fàtte Ablaye Wade mere na fi Macky Sall ba jiñ ko dëmm ba tam ko dëmm ndax yëfu dëmm rek la ko defoon lim ko def. nit du ko def doomu aadama boo xam te ni lépp moo la ko defal sa àdduna yow nee nga li nga am lépp Ablaye Wade la ko may waaye lu bon li nga def Ablaye Wade nit mosu koo def Ablaye Wade donc waa APR dama yaakaar dañuy fàtte mais loolu lépp fii lañu fekk ñun ci caaxaan képp ngeen nekk incha allah dialogue na am le 28 concertation décision yi ñu fay jël dinañ ko def te incha allah dinañ ko appliquer Sénégal jëm kanam. Farba dafa amee feebar te gis nga nu mu jàmbaare te ay politiciens bi ñoom li tax Farba yéex a dugal te tax Farba ay mbokkam ñu may dégg te lu ma wax ci Farba moom kenn du ko dindi ndax kuy xam Farba maa la ko gën a xam Farba dafa yéex a dugal. sikkuwul tata Aïssata musuma ànd ak yow Aïssatou Diop Fall musuma ànd ak yow mosoo wax ba ma ni dëgg la mais tey moom li nga wax nii sikkuwul lu ko gën a nekk dëgg man gisuma ko ndax boo nee ku ma gën a xam Farba amul ci réew mi wala maa fi gën a xam Farba moom d'accord naa ci ak yow laa moom d'accord naa ci ak yow parce que nag li la Farba wax ci penc mi giraawaali gi la Farba wax ci penc mi mosuma dégg ko Farba wax kon boo nee yaa gën a xam Farba ñi la gën a xam Farba ci réew mi bari loolu yaa fi gën a xam Farba moom loolu moom tey moom ànd na ma ak yow à 200% moom gën laa xam Farba moom jàpp naa ne yombul ci réew mi moom waaw loolu moom nungul naa la ko de waaw Farba moom ku ko xam nga waaw ndax lim la wax fii ci penc mii ah mosuma dégg ku ko Farba wax de moo tax ma xam ne kon xam naa la xamante ngeen macha allah nungul naa la ko xam Farba nga. dama reetal boy jooy jeex na tàkk déggul leen gars yi déggul leen fii man fii moom daf may rey quoi El Malick ak gars yi si si assemblée bi El Malick moom faalewul dama bokk ak yow bokkuma ak yow dangaa bokk APR wala dangaa bokk Pastef moo kay lu mu lay wax bu la tontoo déggul leen fii gars yi te yu teg seen conc mais loolu jeex na fi tàkk abadan taayi man tapet jërëjëf tàkk jeex na tàkk fii moom def maa rey quoi barke la tuuru la El Malick mu ne ko jeex na mu ne ko tàkk El Malick non El Malick daf may rey quoi barke la tuuru la daf ko laaj ma ne ko suñu avocat bi daf ko laaj xaw ma avocat la xaw ma lan la man kay fàtte naa sax lu mu doon barke la tuuru mu ne ko dafa jeex mu ne ko tàkk jeex na tàkk kooku mu ngi dem mu ne ko tàkk jeex na de tàkk